رمضان حياتي شمال مماتي يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا نعمة بيحل حياتنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على كل حال. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم تسليما. mbokki julliti, mbokki Sénégal, mbokki àdduna, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam, di leen ziyaara waaye di leen ndokkeel ci weeru sell wi ñu nekk muy weeru koor. di leen ci baalu xaq te di leen baal xaq, di leen wax ni comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ni awwaluhu rahma, njëlbeen nga yërmande la buy bàyyi ko ci borom bi di jëm ci jaam yi, waaye la nga xam ni moom mooy digg ba mu ne la maghfira la njéggal la buy bàyyi ko ci yàlla di wàcc ci jaam ñi, waaye mu ne wa axiruhu itqun minan naar, mujj ga nag muy fukki fan yu mujj yi muy goreel nit ki ci safara, te yàlla di ci goreel ay junni doomu aadama. kon ñu nekk ci fukki fan yu mujj yooyu, waaye bu ñu ne fukki fan yu mujj yooyu suñu xel dina dem ci waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne laylatul qadri bu ñu koy wërkat nañu ko wër ci fukki fan yu mujj yi, waaye biir fukki fan yu mujj yooyu ba tey bu ñu koy dàkk nañ ko dàkk ci fan yi nga xam ni mooy bis yu tóor yi. kon alhamdulillah ñuy nuyu sëriñ bi di cheikhul bekkaay ibnu cheikhul bekkaay ibnu cheikh abou muhammad mi nga xam ne mooy xalifatul am li tariqatil qadiriya. tey nag ñuy waxee ci kàddoom, mu jël kàddoom dénku ko ay doomam, ñooñu it dénkaat ko seen doom, ñu war a toog fii joxe ko mbokki jullit yi waaye mbokki taalibe yi. muy guddi laylatul qadri boobu nga xam ni ñu ngi koy waajal muy doon le premier de samedi bi di ñëw insha allahu rabbi fii ci Njaasaan. sëriñ bi di woo mboolem taalibe yi, mboolem kuy wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. sëriñ bi ne mi ngi lay woo ci bis boobu di wax ni nag ku gis lii wala nga dégg lii rek moom mooy sa woote, ndax amaana fu ñu mënta yegg fu ne rek yii ñu jàkkaar loolu mën nañu faa yóbbu suñu kàddu waaye mën nañu faa yóbbu suñu jëmm. kon yéen ñëpp lii mooy seen invitation, waaye ci turu sëriñ bi nee na it bëgg na mboolem taalibe ak fu mu mënti nekk ak ku dul taalibe boo ko mënee teewee ci Njaasaan nga ñëw teewee ko, ndax nee na ñaar rek moo ko ci ñor mooy alquran gi nga xam ni dinañ koy wàcce ci jàkka ji, ñu koy fanaanee wàcce ba fajar imaam ñaanal mbooloo mi foofu wax dafa ak ñoom waxtaan. bu ñu paree ñu ñëw fii ci kër sëriñ bi fanaane fee tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye fanaane fee def ay waxtaan yoo xam ni waxtaan yi diine la, fanaane fee jàjji nit ñi insha allahu rabbi. kon képp koo xam ne dégg nga lii rek moom mooy sa woote muy guddik laylatul qadri ñu koy taxawale fii ci Njaasaan insha allah samedi bii di ñëw ci kàttanu yàlla. sëriñ bi ne mi ngi woo mbokki jullit yépp, mi ngi woo mbokki taalibe yépp, mi ngi woo mboolem koo xam ni ñoo bokk tariqatul qadiriya, mi ngi lay woo ci bis boobu nga ñëw bokk kook moom yiw bi, ndax bis bi yépp ak yiw la. kon mu tegoon ko ci loxol doomam, ñaari doomam lañuy wax Abdul Qadir Jilaani, ñu gën koo xam ci Jeyli mu imam Mohamed Bekkaay, ak ki nga xam ni moom mooy Madiagne. ñoom ñaar depuis jamonoy suñu maam Alxaaji Mambu seen loxo la nekkoon, sëriñ bi ñëw gën a dëgëraatal loolu ne lu fi mag ñi bàyyi woon du moom moo koy soppi. kon mu jëlaat lépp tegaat ko seen loxo insha allah. jeunes yi dëkk bi yëpp yi topp seen ginnaaw ngir liggéeyal kunta, waaye ngir liggéeyal mag ñi, waaye ngir topp ci kilifteef. kon ñu ngi dellu di nuyu ñëpp, di ziyaari ñëpp, di baalu ñëpp xaq tey baal ñëpp xaq, di wax ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.